jëm ci lu dul loolee minal aayaati ci ay laaya wal ahadis ak hadis ya al waaridat ya ci dikk fii misli haza ci kem lii sëñ bi daa jëfe lii nga dégg ci xeet laaya ak hadis ak sax lu bokkut ak ñoom ci mboolem li ñëw ci alxuraan hadis ci xeeti ndigal ak tere nga xoolaat li mu ne wa qaala alayhi salaatu wassalaam man araada ku bëgg an yalxana mu rëbb nafsahu boppam falek zib na fen loolu mu ne hadis la am nañu koy boole ci yi ñu tudde hadis te doonuñu ko moo tax sax ñu doon saytu téere bi laata ñu koy mool ñu bind ci suuf lam naxtur alayhi fi lmasadiri alhadisiyati allati waqafna alayha wa kaana nekkoon na muwaziban di aji taqoo xalal masaili ca masala ya alxamsati di juróom allati ya nga xam ne tuslixu danañu defar alqalba xol ba waxee ñoom tilaawatul quraan yi mooy jàng alquraan wa xalaaul batni ak xiifu biir xalaaw wéet lay firi waaye rek mooy xiif wa qiyaamul layli ak taxaw guddi mooy julli guddi wa tabarruxu ak toroxlu waqta saxari ci waxtu njël wa mujaalasatu ahlil xayri ak toogaaleeg ñun jiw waqad nadamaha way na leen baaduhum leen ci ñoom fi xawli ci waxam jane dawaa u qalbika saafara sab xol xamsun juróom la xinda xaswati fa wowam ga te dum saxal xaleha ci ñoom tafuskun nga tuufu bil xayri ci aw yiw wa zafari ak tuufu mel nga ne pajug aajo xalaa u batnin mooy xiifug biir wa quraanun ak alquran tadabbaruhu dang ko setantal soo jàngee tadabbaruhu kon cosaan la daa doonoon tatadabbaruhu ñi mu ko binde nag tudabbiruhu moom day bàyyi ko ci dabbara yu dabbiru li cëpp nag dafa xala muy tadabbara lañuy firee setantal dabbara fa xala nag di firi fexe ak doxal mbir ak gëstu ba xam mbir nuñ koy doxalee kazalika ni tabarruhu baakin toroxluk aji jooy saaxata saxari ci waxtu njël saaxata saxari kazalika ni qiyaamuka sa taxaw maanaam sa julli rek jun xal layli ci wàllu guddi ga aw sa taxaw aw tànnee fa moom guddi ga wa an tujaalisa ak ngay toogaaleeg ahlul xayri ñooñ yiw wal xabari ak xabar mu ne sëñ bi dafa daan taqoo juróom yi nga xam ne nee nañu mooy defar xol mooy tax nit ki ab xolam mel na yàlla bëgg juróom yi mooy jàng alquran te di ko seetantal ak xiif bu diggu doomu ak julli guddi ak bu demee ba ci waxtu njël muy toroxloo ko ñaan boroomam tax boroomam xettali ko ak toogaaleeg gaa yu baax yi mu ne nag am na ku ko way indi yetti bayit daal di ne liy saafara sa xol bu sa xol woowee juróom la fexeel ba sax juróom yi kon na nga am lépp lu yiw ak pajug aajo mu daal di jëkk waññi xiifug biir di xiif bu diggu doomu mu teg ci jàng alquran te di ko setantal teg ci tolloo ci waxtu njël fajar di jege si te ak seegut nga jóg di toroxloo ko ñaan ndax sa boroom xett li la mu teg ci nag julli guddi moom bu dee ci xeetu naafila moo gën naafila ci bëccëg bu ñu guddi gi nag moo tàmbalee fi jant bi soxee ak
waxtu wa ñuy salaatu diggante boobu la ñuy jàppee guddi gi def ko ñetti xaaj bu ñaari xaaj yi jàllee nag mu des benn foofu lañ gën a taamoo xeeti jaamu yàlla yi guddi yi teew nag lépp guddi gi rek moom waxtu ñu taamu la ci julleeg ñaan ak diyaaleeg yàlla mu tedd mi bi ci mujj nag mooy di ànd ak a toogaaleeg nit ñu baax ñi wa baaxa te jaayoon na almalufaati ya ñu miin fi dunya ci àdduna wala xalaawaati ak xeeti neexit ya wal mustaxsanaati ak ya ñu rafetlu li wajhillaahi ngir jëm yàlla taxaalal karim waqataxate mu dog alxalaa'iqa xeeti sabab ya wala xeeti aju ya ñu wax ay relation wal xawaa'iqa ak way gàllankoore ya wal axraada ak xememteef ya xammaa si wallaahi walis lépp lu yàlla taxaala wa xidmati rasulihi ak liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wassalaam wa tarakate mu bàyyi rafaahiyata dunya yaatug dundug àdduna wala gata ahliha ak bànneexub ñuñ àdduna wan tazara te mu neggandiku xalaawatal axirati neexitu alaxira wa naxima ahliha ak xéewaluk ñoñam fa at xabate mu sonal nafsahu boppam fi dunya ci àdduna kay yurixaha ngir mu nafal ko xadan ci ëllëg waaye naa la ak ngir mu am indallaahi fa yàlla bi daalika ci loolee raxadan yaatu dund fala taraahu doo ko gis yemilu muy jeng ila maalin jëm ci alal wala dindu caagéen doom fa taxaraxoo te laabal ko allahu yàlla bi daalika ci loolee wa safaata sell la xoo ñeel ko alxaladu xol ba mu ne sëñ bi lépp luy bànneexu àdduna ak lu ñu rafetlu ci àdduna ak loo xam ne boo ko miinee rek mën naa dox sa digganteeg sa borom yooyu yëpp sëñ bi dafa tàggoo woon ak ñoom te yàlla tax amutoon benn soxla mbaa jenn yitte jumay yàlla rek ak liggéeyal yonante yàlla bi àdduna ak bànneexam ak waa àdduna lépp da ko won gannaaw teg bëtam ci alaxiraat lay tax mu am ngërëmul yàlla liy tax a noppal bu ëllëgee te mooy sonn fii ci àdduna mu daal di see taxaw temm ci fu mu toll di sonn rek ngir yàlla te yaakaar nag bu ëllëgee yàlla gërëm ko moo tax mësta geesu alal mbaa doom mbaa dara loo xam ne mën naa dox diggante nit ak borom bi yàlla daal koy may nag xol bu set wecc bu bëggut lu may yàlla jeesuwut lu may yàlla wala maa xalima ba mu xamee ni ànd na dunya nag àdduna mataaxuhaa bagaasam wala bànneexam xalilun aji néew la wa naayimu ahliha te xéewaluk ñoñam zailun aji dañ la farra daw na minha ci àdduna fala taraahu doo ko gis maa ilan muy aji jàng ilayha jëm ci àdduna waa xamalate mu jëf li daaril iqaamati ngir këru sax ga wan nuzuli ak wàcc ga wan tawara te mu neggandiku an naima xéewal ga allasi ga nga xam ne laa yazulu du deñ wa xadama te mu liggéeyal rabbahu boroomam xidmatal mutxini liggéeyalub aji xereñe xamala foo jëfam xaqaqa dëggal na allahu yàlla bi daalika ci loolee kulli léppam amalahoo mébatam muy yaakaaram li anna raaxatal axirati ngir naka noof laayu alaxira la tunaalu def ko am illaa bi taam bi dunya nara ci coonab àdduna wa li anna manasila ahlil jannati ak ngir naka daraja yi ñooñ waa àjjana baa nga ne daraja yi ñooñ àjjana rek daraja yooye tontaa def na leen joxe ala xisaabi amalihim ci kem seeni jëf fi dunya ci àdduna yuqaalu def na wax ne inna awwala ma
naka aj jëkki la nga xam ne yaraa dana ko gis ahlul jannati waa ajjana màkk tuuban muy lu ñu bind fil jannati ci ajjana haadaanil baytaani mooy yile yaari bayt fa haada sururu mile mbégte bi tilkal kuroo bi nekk na ci yooyele njàqare wa haada naimu gi leen xéewal bi daaka taxa bi nekk na ci boobee coona laa raaxatun déet nooflaay xattu mukk illaa qablaha ndare mu nekk ci njëkkam taxa buñ coona it xam sonnal tajit kon nga fekk raaxatan nooflaay mooy tajit kon nga am raaxatan nooflaay tun jiika ba bu musal min taxa bin ci coona mu ne bi sëñ bi xamee ne àdduna moom luy gaaw a jeex la lu ci mbir lu neexit ca dëgg-dëgg dana am lu koy naqaral ca biir te it bu neexoon dëgg-dëgg it du yàgg balaa yàgg rek àdduna jeex waa àdduna jeex mel ne dara mësu ci am loolu tax na mu daldi dëgmal rek alaaxira di séentu xéewal googu nga xam ne moom amul fu mu yem sax ci liggéeyal yàlla boroomam liggéey bu sell ba tax nag yàlla defal ko lam doon mébét ak ngéejoo fekk da ko wóor ne noflaayu alaaxira da koy may rek mooy nangoo sonn coono bu am njariñ fii ci àdduna mu wóor ko ne itam ñay dem àjjana daañu wuute ay daraja lool ndax ni kenn seeni jëf wuute woon rek ci àdduna noonu la seen daraja di wuute foofee ca àjjana mu ne sax nee nañu waa àjjana maanaam ñu nar a dem àjjana dañu njëkk a jàng daal muy lu ñu fa bind foofee ca àjjana mooy yaari bay ji yi bay lu njëkk yi mooy mbégte mi ngeen am day yéen a ngi ko amee ci coono yi ngeen doon jànkonteel ci àdduna ak njàqare yaak tiis ya ngir yàlla ci ngeen amee mbégte mii xéewal gu réy gi itam yéen a ngi ko amee rek ci coono boobe ngeen doon sonn ci àdduna loolu mooy wenn bay di wéetu ñaari li mooy doo gis benn nooflaay boo xam ne des na jekki-jekki am ko te coono jiituwu ko waaw rek nooflaay dëgg-dëgg coono da koy jiitu kon nag nangu la sonn ndax nga am nooflaay boo xam ne moo lay tàggaleeg sonn doo sonnati mukk-mukk wa fil masali nekk na ci léegi wa xinda sabaaxi fa suba ga yaxmadu lay sant assaari aji rañaan ja suraaxu rañaanam ma wa yaqul dana waxit alxaqu yàlla muy dëgg xazza wa jàlla fil axirati muxaatiban mbir mu muy aji wàqanteeg xibaadahoo jaamam ña assaalihiina ña di way baax ne watilka loolee aljannatu mooy ajjana wala watilka aljannatu jooje ajjana allati mooy ja nga xam ne uristumuha dana leef na leen ko bi maa ci sawus la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf ak bam ne tilka jannatu jooje ajjana allati mooy ja nga xam ne noo risu daanu ko donloo ba daanu ko jox min xibaadinaa ci sunu jaam ñi man ka nga xam ne kaana nekkoon na taqiyan di aji ragal yàlla la mu ne woon sonn rek mooy tax a noppal bu ëllëgee lu andi léeboowee di wax naa inda sabaahi yaxmadul qawmu sura yudrabu lirajuli yaxtamilu almashaqata raja arraha ñu wax ci léeboo naa ñay rañaan danañu santu dox bañ dox ca guddi ga ànd ak farlu bu àggee ci waxtu fajar faaw ñu sant seen xol sedd boo doxee guddi gi xëy na bu suba jotee rek nga àgg fa nga jëm mbaa nga jege
dina wax inda sabahi yahmadul qawmu sura bëgg wax rek ne nit ki da wara nango yanu ab coono ngir yaakaar noflaay ci gannaaw coono ba mu ne it boo seetloo li yàlla waxanteeg jaamum ñi baax ñi bu ëllëgee naa leen àjjanaa ngi nii yéena ca jëm yéena cay xéewlu te la ko sabab nag mooy bi ngeen doon def ci lu baax bi ma kuntum taamaloon tegtal la ci ne yàllaay maye àjjana waaye am na sabab sum koy maye te mooy jëf ju yiw ak ba mu ne àjjana day ka ragal yàlla rek moom la na koy jox bu ëllëgee mu dëkk ca loolu lépp kon tegtal la ci ne yàlla mooy maye ngëneelam mooy maye àjjana waaye nag dañ koy sabablu ci gëm ak jëf ji yiw mais nag loolu sëñ bi xamoon nag ba amutoon jenn yitte ju may yooyu yaar wéetal yàlla topp ko rek na mu bëggee laayab wa tilkal jannatu ma nga ca suratu zuhruf tolloog juróom-ñaar fukk ak ñaar tilkal jannatu lati nurisu min ibadina man kaana taqiyan ma nga ca suratu maryam laaya ja tolloog juróom-benn fukk ak ñett fa tawajjaha te jublu hada cheikhu bi li sëriñ xarasahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla tabaraka wa taala bi kulliyatihi ak léppam ilallahi jëm ci yàlla taala wa ataaxahu te mu topp ko bi muxaalafati hawaahu ci juyoog bànnee xam wastax naa te mu doyloo bihi ci yàlla xamma siwaahu walis lépp lu dul moom imtisaal ngir topp li xawlihi taala ñel wax yàlla ba mu ne wanaha te mu tere an nafsa bakkan ba xanil hawa walis bànneex fa inal jannata naka àjjana hiya moom almawa mooy tàppukaay ba nga ca suratu naasihaat laaya bay fanweer juróom-ñeent jëm ñeen fukk wa asasa te mu fonde ba te mu sos bunyaanahu tabaxam ba xalaa taqwallahi ci ragal yàlla wa maag la nga xam ne ataa di kenn bi ci moom alkitaabu alquran wa sunnat ak hadis wal hilmu ak xam-xam ba almustaxraju ba di buñ génnee min huma ci ñoom ñaar wata jannaba te mu moytu gayra dalika lu dul loolee min al xulumi ci xeeti xam-xam yi al madmumati ya di ŋàññ ya di ñu ŋàññ al madmumati ka ilmil jadwali ni ki xilmul jadwal wal kiimiyaay ak kiimiyaa wa nahwi dalika ak lu mel ne loolee wata jarrada te mu futtiku min kulima ci lépp loo xam ne yashxal de gàllankoore am taaxatillahi wal topp yàlla taala fa naala te mu am bi dalika ci loolee maa loo xam ne tabataxoo ñeena ko bii ci moom mashaayixul xasri sëriñi jamono wa ulamaa'uhu ak way xamam wa min al ma'lumi bokk na ci lañu xam ne anna allah naka yàlla yuxazimu dana màggal alxabda jàmba maadaama li fekk sax na muxaziman di aji màggal la hoo ñeel ko ba tey mi ngi fetlu rek ñi sëñ bi dëgmale woon yàlla rek wan gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla ndax gëm rek li yàlla wax ne ku aaye boppam la ko neex te du dëgg sax nag ci day dëgg bu ëllëgee àjjana mooy doon fa muy fatu muy fa muy dëkk fa muy nekk ne loolu la sëñ bi xam tax nag bu daldi teg mbirum ñépp ci kaw ragal yàlla sukkandikoo nag alquran ak hadiis ak lépp loo xam ne dañ koo génnee ci yooyu yaar daldi sori nag lépp luy xeetu xam-xam boo xam ne amul njariñ rawante na bay bu ñuy bañ ni ki xam-xamu njabar ak lu ko nuru
tënku daal ba set wecc wecc ci lépp loo xam ne mën naa dox diggante yàlla ak ab jaamam ni mu wéetale yàlla nag wéetal goo xam ne benn jaam mësu ko wéetale gannaaw yonante yi ak ni mu taxawee ci màggal ko jaamu ko ci anam goo xam ne kul ab yonante mësu koo def tax na yàlla itam teg ko foo xam ne mësu faa teg kenn jox ko dara joo xam ne mësu koo jox ku may ab yonante ndax yàlla moom ñëpp ay jaamam lañu kenn ku ci nekk nag na nga ko wéetale ak na nga ko màggale ci sa xol ak na nga taxawee ci bëgg-bëggam rek noona la lay yëkkatee noona la lay faye ndax al jazaaw min jinsil amal pay gu nekk day xeetoog jëf ja koo ko jëf mu waa zabatuhu taqoom nga alal ibadati ci jaamu yàlla day bëgg a wax nag ni nga xam ne moom la sëñ bi farloo woon ak ni mu saxe woon ci jaamu yàlla boromam ci waxtu wu ne amma mu waa zabatuhu daal taqoom nga ala taaxatillah ci topp yàlla taxala wa rafduhu ak fëggam nga mbaa bàyyam nga xayra dalika lu dul loolee fa amrun mbir la maalum lu mu di muñ xam hindal qaribi fa aji jege wal baxiidi aji sori laa yu jaadalu deful biijoo fii ci moom wala yuxtaajute deful aajowoo ila zikrihi jëm ci ak tuddam fa innaka naka yow laa tara doo gis ahadan kenn min ahli mahabbatihi ci ñun ak soppam wala bughdihi du caageen ak bañam illa wa shahida ndare mu seere lahoo ñeel ko bizalika ci loolee wa in lam yarawhu ak doonte gisuñu ko